yi nag defe naa daf ma bëgg jàpp léegi foog ma tegaat ko place am pour mu xam boppam. waaye kii du Marichou. allo. waaw Kader. Marichou nam naa la. maa ngi fi. wala tax ma gëj la gis nii. waa Kader déglu ma dama amoon sa wax tey. ah bon mbaa jàmm. dama la doon woo rek pour xamal la ñaari mbir. yow ñëw nga sama salon wax naa la li ma lay wax déggoo xam nga lu ma bëgg nga dugal sa bopp bi. sama kër bu fa ñëwati bu ma woowati te bul ma envoyé te sa audio WhatsApp yooyu. non déglu ma. lan la encore. jarul nga ñëw fii naan sama kër sama salon nangam ak nangam mais salon bi ngay ndamoo yow kan moo ko financé sama poche la jóge sama xaalis la. sama liggéeyu ndey la. sa xaalis di ma di sama liggéeyu ndey. xam nga li ma la bëgg. di ma koy ñàkk sa ndey yégul na di ma di sama liggéeyu ndey. yow toogal foofu. ma ne xam nga lu ma la bëgg a xamal sa tur la nekkoon sama tur la nekk léegi maaka moom bu ma woowate bu ma woodee tu as bien compris. yow nga yaakaar ne dina yombee noonu. bañ a yomb. yow doo gor sax yow doo gor yow li nga doon wax anamu yaay sama nangam yaay sama nangam. da nga ñàkk fay. budul yow du ma sëy. ay sa sër sa kër ñëw jox ma ko xoolal dama koy gérer ba mu mat defar ba mu baax yow nag xoolal bu ma woowati yaa ngi dégg sama numéro laa bëgg nga supprimer ko sa portable loolu rek laa amul lu may wax ak yow te foofu laay yem. bu ma woowati de wax naa la ko. yow li ngay wax dafa yomb. ma sonal waay. mais non c'est pas possible mu demee noonu te mais boy ñooy baatoo la dëgg da ngay xëy benn jour mu taqal la ay pot woola naan la nangam dugg na fii génn na fii bàyyi ma mu yombee noonu valeur 30 millions nga financé ko ci moom un jour mu xëy ne la bàyyi ma mu yem fii ne man maa ko def je suis bête nan nga jëlee xaalis di ko jox koo xam ne amul benn trace amul benn signature amul benn kii ma da ci dugg quand même mënu la yombee noonu attends c'est facile oui entrez